Seydina Mouhamed su penalty bi duggee ma xaaj Cheikh Mamadou leen baal rek de du dugg na leen bàyyi ñu dóor bu ñu leen génne na leen dugal ci biir terrain ñu ñëw fubalaat. yaa wax loolu. barke Cheikh Mamadou leen baal final bi xaw ma koy gagné. waaye penalty bi maa ngi gën ci suñu baal rek de du dugg. bu duggee ma takk sama kursa. bon asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen di nuyu baax te di leen siyaare di wax félicitation le Lion de Sénégal waaye félicitation tous les Sénégalais di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax di ñaanal Bassirou Diomaye Faye di ñaanal Ousmane Sonko coupe bi yàlla na leen jik ci barke Seydina Mohamed wax dëgg fa yàlla xol sedd na guy mbooleem koo xam ne si ne nag yéene ngi woon nga ñu bañ a jël coupe bi yàlla dogal na li muy dogal tey nag dañoo am benn mara boo xam ne si ne moom waxoon nañ ne jàppalewul Sénégal Maroc lay jàppale yéene woon ñu gàcce nag gàcce googu mu ñu yéene woon nag daa mujj këpp ci kawam moo ko waa Maroc waaw parce que Maroc moom am na gàcce ndax arbitre bi ñëpp xam nañ ne dañoo football ak ñett football ak équipe bi football ak arbitre football ak public bi ci kaw stade bi ndaxte gis ngeen ne nit ñi xañee stade bi waaye suñ borom subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy borom kun moom rek moo mën a maye kon lépp lu ñuy def nañ ci jiital yàlla te xam ne yàlla rek mooy buur gis nga ki nga xam ne si ni moo di gardien bi mu jàppee bal bi allahu wahidun rek la yëkkati ci loxoom ca kaw xam ne yàlla rek mooy buur penalty bi mu koy dóor ki dóor penalty yi xamul lu mu dóor sax boo dee xool benn instant nga xam ne yàlla rek moo fi nekk kon sëriñ boobu nag demoon naan day jàppale ba Maroc mujj à la fin nag mu bëgg a rikkale xam ne lim dugg munu ci am ndam mu bëgg a rikkale ñëwaat ci Sénégal naan maay doot Sénégal maay jàppale Sénégal et cetera yow kay la nga nekkoon da nga caa waroon a continuer rek nekk ca nag te xam ne yow moom jaayoon nga sa ngor ba pare ndax bëggoo Sénégal ndax boo bëggoon Sénégal sëriñ si fi nekk ñëpp kenn mënu leen a woo ñu dem ci équipe nationale bi il faut que day am ñu ni woo am ñoo xam ne doon leen woo waaye ñin woowul nan am ngor def ne am na benn sëriñ bu may xaw a di suivre bamba jigi ji la xuma kooku moom am na ngor parce que moom ci début ba dafa commencé woon ca la mu nekkoon ca la nekk ba final bi donte waxoon na ne chaque match bëgg naa dugal 3 bit waaye tim yàlla mi ngi ko doon suturaal di ko may ndam te ndam bi rek moo ci am solo kon te moom dafa ànd ak ngoram continuer jàppale Sénégal donte woowuñu ko mu dem fa mais yow lan moo teewoon nga def loolu nan àndoo dem déglu ba pare ñu ñëwaat indi suñ jàngat ak liñ ko war a tegal quoi incha allah na dem déglu ji ko jégglu yi mu doon jéggluwaat après ak di lim turi séeréer yi nga xam ne turi sëriñ yi nga xam ne ci ne kii vraiment du Sénégalais quoi kii moog arbitre bi doon arbitré match bi ñoo yem waaw mbokk yi nan am dem déglu ko ca ñëwaat incha allah. Guèye Matar Tissokho Baye Habib Diané waaw góor gi Makhtar Lay ak Pape Bouba dem waa dem léegi ma bañ a kii rek moo ñu tënk léegi ndax am na si ñoo xam ne nii xam naa leen te bëgguma tudd seen tur te ñu nga fa woon ñu daal di jël ñooñu jël féetale leen alal ja ma toog yoruma xaalis yoruma dara te maa ngi soxla ñu woo ma biñ ma wooyee jox ma lu néew ci fédération bi te yëpp yaa ci dox biñ ma joxee loolu ma xam ne mënumaa liggéey fii ma dagg ci billet daggal Sa Touba billet Sa Touba mu ngi may dégg ma ne ko nañ dem buñ demee xañ na man damaa laabir ba mënumaa rey man mënuma rey Fadam damaa laabir waaye nañ dem nga dimbale ma moom mu am yitte bàyyi léppam bàyyi liggéeyam bàyyi njabootam yëpp ma dagg ñaari billet Fadam sarax bu ñu laaj ma di ko def ba xaalis bi jeex ñu des match bu am nag nga ne ma génnal wax match bu am nag da nga naan ma yow génnal wax ñu xam ne yaa ngi liggéey match bu am rek contre Mali bi match bu am ma génn dugg sa live wax na nii laay gisee score bi nii lay demee match bu génn ma wax ñoom ñu mere ma nag di ma sànni ay affaire yoo xam ne nii man dama koy gis mu may dal man borom kurus laa may ñaan yàlla muy deñ
dem na ba ay sëriñ yoo xam ne dañ leen doon jéem a concurrence ak man sax doon nañ ma jéem a def lu bon wallahi billahi taalaahi damay woor bis bu nekk damaa dem ba feebar nii may waxee yow nii tey damaa feebar billahi wallahi wa taalaahi damaa feebar barke alxuraan nelawuma ba match Mali bi ñëw ma xam ne dañoo war a perte fii Mali nan laa def alaaji nan nga def bañ lijjanti billet bi ba mu ñëw Sénégal wallahi ma ñëw Sénégal match boobu la ñu waroon toogee Égypte ak Maroc ñoo waroon finalu ñu toog ci contre Mali ma ne yaa ñaan yàlla amul lu mënul te man am na lu may àndal te yi may àndal defe naa ne ñu ngi ba Sénégal ma dem calaw seen ak ñi nekk ci groupe bi yëpp ngeen xam mbir bi ni mu demee yéen ñëpp ngeen dëkk ci seen tànk jërëjëf Fadam bu dul woon yéen sa groupe bii Abdallah kese mënul ko wallaay mënuma ko ngeen dëgg seen tànk lu Mali def ci sacrifice ngeen def ko lu Mali def ngeen def ko ndax li tax mu metti woon mooy ñañu yóbbu Maroc ci Mali lañ ñu doon xeexee match Mali boobu moo metti woon waaye final bi mettiwul ci man match Mali ba yàlla dogal ñu suturaal ñu ci ma ne alhamdulilahi rabbil alamin Égypte ñëw sama mbokk yeeg sama xarit yëpp ne ma bis boo dóoree Égypte ñu vaar la sama yaay wooma ba ma ñëw mu ne ma benn gàcca moo gën gàcce lëmb yow nañ la vaar yow Sénégal kontaan xanaa gisoo bi Sénégal gañee ni waa kër gi doon jubilé wallahi nga woo ma nga ne ndax yaa ngi ci match bi ma ne ko nga ne ma bul déglu nit yi li ñuy wax ma ne ko loolu ba ma koy wax boobu damaa engagé woon fële Maroc te génn naa ci Sénégal laa ñaanal kay Sénégal laay ñaanal mu dem final man nekk ci bañ door Égypte ca suba sa ñëpp génn sama vidéo boobu vaar ma nga ne ma bul seetaan TikTok ñi ma woo ñëpp ne ma bul seetaan TikTok ma ne waa d'accord amul problème ma nekk ci match bi ba final bi ma feebar waaye suñu borom mu ngi may wan mais wanuma score wanuma dara benn score ci final bi wanuma ci dara ma gis ne xeex yi ñu dem woo ma dem si guddi ma woo Alakim yow laa njëkk woo jotuma ne ma woo Alakim pour mu déglu ñañu yóbbu woon ñett woo ma ci ne ma sëñ bi wallahi dañ ñoo dikk ay kër fii te buñ ñu gañee man dinaa yëkkati nangam ma bëgg témoin woo Alakim wax na ko léegi ci live bi li ma proposé dara wallahi lazim man leen man suur naa bi may am xéewal di am teraanga du tey ba gëmm tax luur te waat naa ci yàlla ne équipe bi dinañ jël coupe ndax buñ jëlul coupe lan la ma sénégalais yi nar a yàq buñ jëlul woon coupe bi lan la ma sénégalais yi wax man mii la ñuy jiñ traître bi su boobaa man mii la ñuy wax ne man maa njaay Sénégal man mii ma stress boobu nekk sama bopp bi xale yi fii di la vaar fii ñi di la yóbbu fii ma am stress ak coono bu rëy yàlla di ma suturaal ba tey jii suñu doon dafa ndam moo tax may wax ni tey bis ni di tey man sëñ Abdallah di wax dëgg neex yàlla ni nga sonnee ba dootoo ñaanal ci ay kii yooyu man moom waxuma la jëmmi sax équipe bi waaye jëmmi ñaan si boppam nit di ñëw naan ma ñaanal ma laa bëgg a bàyyi carrément parce que am naa loo xam ne mu ngi may suturaal am naa ci lu may dundee am naa loo xam ne ni bu nekk maa ngi ciy jël teraanga di ci dimbale nit ñi waaye jëmmi ñaan si boppam kaay ñaanal ma wala kaay jëmmi lépp luy jëmmi ñaan rek xulul xanaa koo xam ne nii xam naa ko waaye man jëmmi ñaan ci boppam dama ko bëgg a bàyyi su dee am naa cër boobu noonu nit nag dangaa moom sa bopp am na nit ñi moom sa bopp waaye man loolu laa bëgg a def ndaxte xam naa man stress bi ma teg sama mbokk yi coono bi ma la teg yow Fadam sama ay doomu baay di ma woo ne bul wax ñi naan ma ñu ngi lay dégg ci réseau yi yow sant bi sa tur yaa ko moom mais sant bi moomoo ko da nga koo bokk ak say doomu baay buñu nee sëñ Abdallah ne Diouf ne nangam ne fenkat la ñun sa doomu baay daf ñuy metti nit ñi di la bëgg boo waxee dara dañuy tiit duñ nelaw di la ñaanal tey final bi ku nekk ma doon ñaanal pour ma am ndam ñiy fay ay influenceur ay 85 000 ay 45 000 ay 30 000 pour ñu taf ma loolu lu ko jar te man may liggéey l'équipe bi maanaam. wallaahi non mais ñaan lii ma ci daj ci 2026 bi ak li ma ci dégg nii te man pourtant man gënuñ maa jege jour yi bi may nekk Dubaay jour bu mag yónnee na ma xaalis foofu noonu jour yi maa leen gën a jege jour yi foofu. maa leen gën a bëgg Sénégal foofu bu dekkee joxoon nañ ma 8 millions def naa ci 7 millions wala def naa ci 5 millions exemple bi. ni nga sonnee man nii laa sonnee moo tax may ñaan yàlla defal ñu teraanga defal ñu jàmm ba lii moom kenn dootuma déggati ci affaire football ak affaire ñaan ak kii yëpp ma nekk ci li ma war a nekk yàlla suturaal na ma alhamdulilah rabbil alamin mucc naa waaye Fadam ni ma la mën a remercier maa la ko remercier ndax tey boo ma bàyyi woon ma jël xaalis bële yow saa neex ak directeur télé bii nekk fii sama ginnaaw
billahi su ngeen ma bàyyi woon ma jël xaalis boobu dinaa wor sénégalais yi te dinaa def naka sud noonu ndax ndam lii am tey jii samay waa kër di fecc di kontaan di reer ak jaral na ma ay milliards wallahi nasib tey jii jërëjëf te baalu ak sénégalais yi te képp koo xam ne tooñoon na ma baal naa la ak képp koo xam ne waxoon nga ma wax bu ñaaw baal naa la ak may delluwaat di baaluwaat sénégalais yi di leen wax na ngeen ma baal ak bu baax a baax ndax ak moo gën a bon ñu liggéey la képp ku ma ci amoon ak rek wala ma wax la wax bu metti wala la ma waxoon bu njëkk metti woon na rek maa ngi lay ñaan di la tàll sama loxo nga baal ma ak wasalaamaaleykum wa rahmatullah. ginnaaw bi ñu ko dégloo ba rek gis ngeen ay kàddu mi ngi noonu àndoo ak Sénégal àndoo woon ak Sénégal ba tey nga ñëw day bëgg ànd ak Sénégal ginnaaw da ngaa jaayoon sa ngor fa nga ne woon ñoom ngay jàppale foofu rek nga waroon a continuer jàppale leen gàcce ga fekk la fa nga ànd ak ñoom dund gàcce ga parce que gàcce gi ñun ko yéene woon waaye yàlla dogalul doom yàlla mi yor lépp boroom kaw ak suus moo andut ak yow ci dogal bi nga jëloon ndax da nga ne woon sax ñaari naar ñoo koy final te loolu yàlla dogalu ko Sénégal moo ko final ak Maroc nga yéene woon Maroc coupe bi nag waaye yàlla dogalul loolu gis nga Sénégal buñ gëmoon seen bopp sëriñ si nekk Sénégal la buñ gëmoon seen bopp kenn attunu leen ci Afrique kenn mais ñu ci bari dañoo gëmul seen bopp ñu ci bari dañuy dem ci internet bi rek di riirandoo ngir bëgg ay vie wala et cetera nan maa ngi ko comme li El Hadj Diouf di wax El Hadj Diouf nee na Sénégal buñ maa ngi ko xajuñu ci kenn te loolu mu wax mooy dëgg yenn sëriñ yi nag ñu baal ma comme ni ko Mara Niass di waxee rek danañ juumloo seen bopp danañ yàgg wax loo xam ne si ne naka sudu noonu lay doon kon nañ ci bàyyi xel mbokk yi kon ñu ngi leen di nuyu baax di leen béggewaat di leen ñaanal jàmm di wax ngeen di wéy di continuer di abonné di partager la ay vidéo yi incha allah rabbi ndax ñuy gën a mën a doxal li nga xam moo di chaîne Sénégal Buzz TV incha allah jaa ngeen jëf nekk nañ ci jàmm yéen